ci weeru koor la ñuy des parce que dafa am loo xam ne yàlla moo ko bindaale doomu aadama bi mu dee côté nan laa ko mën a waxee sax diggante ñaari way dencante yi lu jëm ci wàllum séq buñ nee séq mooy ci français mooy rapport ki nga xam ne yor na soxnaam ci weeru koor ñenn ñi dañuy wax ne lu nit di def ba weeru koor jot nga mën a bàyyi weer bi yëpp jaamu yàlla et ki nga xam ne yor na soxnaam foofu la ñuy waxee est-ce que ci weeru koor bu doog jotee bu fekkee ne que am na yëg-yëg mën na seq ak soxnaam. ah mais bien sûr ci jaamu yàlla gi gën a jaamu ba rëy ci jaamu yàlla yi Eva mooy fanaan ak sa soxna bigal ko jaamu yàlla da koo gën a kawe gënu koo kawe dafa am diggante buñ la ko tere rek diggante bi nga xam ne maanaam xëdd ñu salaatu ba keroog ngay dog sa soxna moom da nga ko war a sori waroo seq ak moom dara mais ba dogee ba pare yaa ko moom jaamu yàlla la loo koy gën a bégal malayka yi ci biir néegub sëy dañuy wàcc am nañ malayka yoo xam ne du ñu wàcc mukk ci kaw suuf lu dul ni jëkkër ak jabar dañoo dugg ci néeg fatu tëj seen ab néeg war a bégalante dañuy ñëw taxaw di assister. kon ki nga xam ne yor na soxnaam woor ba ngoon jot mu nekk ca soxnaam day am ñaari yool. day am ñaari yool moo tax célibataire yàlla na ci yàlla musal célibataire yi moom yoolu weeru koor 10% marié yi 90 yow boo wooree doonub célibataire sax bu dog jotee dañuy jël sa 80% jox ko marié yow nga jël sa 20% moo sax célibataire du dara. d'accord ba tey dañuy des ci xam sa diine ki nga xam ne tey dara bi nga xam ne moom la laloon bi muy sëy ak borom këram est-ce que dara boobu bu sangoo ba pare bu ci tëddaatee sobe bi day taqaat ci yaramam wala. l'islam set Eva même bu fekkul ni ci weeru koor la sobe kenn warul fanaan ak moom même boo sëyee ak sa soxna ci guddi gi ba pare da ngaa war a jug sangu set. voilà waaw ci ngeen doon sëyee mais dafa am lu xel nangu ak lu xel nanguwul parce que vérification moom xel moom l'islam amul xel ñaar amul calcul déedéet boo xalaatee rek charia day intervenir war nga koo mën a teggi dem sangu set defar sa lii laal sa beneen dara dal di tëdd lem loolu teg bu setee asamaan setee nga fóot ak ndox ba mu set wecc ndax sobe lu mu tax boo ko laalee ndox mu set waaye nag imagineel yow nga ne na ngaa woor ba pare dara bi nga fanaan ak sa soxna sëy ci ak moom ba pare nga lubate ko jàllaañoo ca kaw waaw déedéet foofu sobe mënatu faa nekk parce que sobe moom daf lay tax mais bu fekkee dara bi la tax moom nga jël di fóot ndox moom lu ca xes sóobu pare na loola moom set na laabal la lu mu ci mën a doon waaye nag fanaan ak sa soxna ci dara ba asamaan set nga tëdd ci kaw di bërëngu wala nga dem sangu set ba pare dara bi nga doon sëy nga ñëw tëddaat ci kaw wala yére yi nga soloon nga solaat ko est-ce que wóor na ndax sobe bi takk na ci waaye daawoo lépp day sobe li muy mën waxuma la dara waaye gi mu la mën a kase dafa bëri na ñoo xam ne tey ñu ngi lijjanti muy dëgër këcc bëri na ñoo xam ne tey ñu ngi am tawatu bopp yu metti bëri na gis nga foo fekk du sangu farata du jug ci bopp bu metti lii moom maa la ko wax ku sangu farata jug ci bopp buy metti waaw waaw déedéet da ngay yël bu ndox bi xam nga da ngay dëngal waroo bàyyi muy dugg ci nopp yeeg yooyu da nga war a dëngal mu tuuru loolu souvent xam nga lu ko waral sobe bi tax ci yaram bi bu wàccee ci biir nopp yi imagine loo xam ne bu àndeek ndox dugg ci sa biir nopp dong nga yow nga mën nga faa jële bopp buy metti bu du dàkk léegi nag loolu nga bàyyi ko mu sax ci sa wàllu yaram foo jëlee wër am na ñoo xam ne tey ñu bëri ñu ngi am ay problème mu yaram yuy metteeg tëdd di umoog lijjanti mu dëgg rek bopp yuy betteeg yaram yuy ruux sobe bu bari képp la gi Sénégal gi barke Cheikhul Khadim bëri na kër yoo xam ne boo fa duggoon tey 95% boo tegee 100 000 francs ne leen kaay leen ko songo farata jël ko di nga ñibbee wat say 100 000 ndax duñ ko def te jigéen a ngi noonu mais balaa ngay togg di yekkal sa borom kër donc da ngaa war a songo farata déedéet kon mu yomb di kon kay jaratul ñu laabal ndox kon boo paree sa soxna mën ngaa taxaw soo digg neer daal di yéene sa ko sangu farata dafa am loo xam ne xel nangu ko loolu waxi ko tayal la rek yàlla digal la bind ay téeram ba pare nga jël la yàlla wax teg ko fa lay xool li nga xam ne moo gën a yomb nga appliqué loolu arrange nga utiliser ko yéene ji dafa bokk ci farata ji rek ndax boo même booy wortu amoo yéene ko amoo koor yéene koor moom heure bii nga koy fas guddi fi mu ne suba laa war a woor heure bi laa war a yéene pour def sama koor suba. jërëjëf ma leen di fàttali yéen ñu ñuy seetaan ñu ngi ànd ak Serigne Khadim Ngom Matlabul Fawzayni ba tey ci laaj ak tontu. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.